asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di leen dalalaat ci Polyglot House ñu fas yéene ñëwaat ak yéen rek ci beneen leçon bu bees tey comme ni ngeen ko gisee woon ma def ko ci vidéo anglais bi dañuy ñëw waxtaan ak yéen rek ci ay maanaam xeetu wéradi jagadi biir buy metti bopp buy metti xam nga yooyu noonu tey ci leen ni indi leen ay leeral xam nga ay waa xeetu soj wala yu demee noonu ay grippe yu demee noonu ci lañ leen indil ay quelques exemples bu ko defee bu ñu ko teewloo rek incha allah mën na leen a jariñ ëllëg xam waaw léegi tamit comme ni ngeen ko gisee noonu rek ma koy faral di leen wax numéro baa ngi noonu ci écran bi képp koo xam ne intéressé na la nga bëgg a yokk sa njàng espagnol gën a yokk sa espagnol bu baax a baax incha allah boo ma envoyé message ci numéro boobu dinaa la wax inscription yi nu muy demee ak mensualité yu yëpp nan ngay def ba bokk ci incha allah bu ko defee ñu ànd liggéey gën a jàppalante bu ko defee ku nekk rek gis ci sa bopp bu baax a baax a baax incha allah. Me siento enfermo, me siento enfermo, me siento enfermo. Sentir mooy maanaam ngay yëg dara me siento enfermo dama mel ni ku jagadi dama mel ni ku feebar xam nga enfermo mooy feebar me siento enfermo dama mel ni ku feebar. Tengo que ir al doctor, tengo que ir al doctor, tengo que ir. Tengo maanaam tener mooy am quoi maanaam li nga xam ne yow moom yaa ko moomal sa bopp xam naa dinañ ci indi yeneen leeral beneen vidéo wala yu demee noonu maanaam exemple parce que am na beneen verbe boo xam ne haber tamit ak tener mën nga koo jaxase te bokkul xam nga hay comme am na hay un libro en la mesa am na livre bu nekk ci taabal ji. Tengo un carro am na ab oto kon am la mais bokkul tengo bi mu ngi mel ne am tener quoi maanaam li nga xam ne yow yaa ko am. Tengo que ir maanaam il faut ma dem kër docteur tengo que ir al doctor faaw ma dem kër docteur tengo que ir al doctor faaw ma dem kër docteur. Sintomas mooy maanaam mandarga comme tey bu la feebar di waaj a dal yooyu nga yëg comme sa yax yi mel na kuy metti wala sa yaram di xaw a tàng sedd wala affaire yu demee noonu loolu mooy sintomas comme lu lay annoncé ne yow kat yaa ngi bëgg a wéradi yaa ngi bëgg a socc wala yaa ngi bëgg a siburu yu demee noonu loolu mooy sintomas. Un resfriado mooy am soj maanaam soj mu kii nii rek mooy yemambaay moo xam ne ay ñaari fan ñett mu dem quoi un resfriado am soj un resfriado am soj. Estornudar mooy tisoli estornudar en général espagnol yi boo tisolee dañ naan la salud xam nga salud maanaam mooy wér-gu-yaram xam nga boo tisoli waatee maanaam man xam nga mën ngaa tisoli léegi nii daal di tisoli waat boo njëkkee tisoli dañ naan la salud maanaam wér-gu-yaram nga tisoli waat ñu ne la amor maanaam mbëggeel wala lu manti doon. boo tisoliwaatee ñetteel bi yoon ñu ne la plata maanaam xaalis maanaam day mel ne loolu lañ lay kii quoi maanaam estornudar comme ni nga di tisole ci wolof ñu ne la nga ne alhamdulillah nit ki ne la yarhamukallah xam nga yu demee noonu waaw. Dolor mooy mettit cabeza mooy bopp mettitu bopp dolor de cabeza. Congestión nasal mooy maanaam bakkan yu fat nasal mooy naris mooy bakkan naris nasal ci naris la jógee xam nasal congestión nasal mooy bakkan bu fat.
dolor de garganta, dolor de garganta, dolor de garganta mooy put guy metti, dolor de garganta. Garganta mooy am put, garganta, dolor de garganta, put muy metti. Tengo un resfrío. Neonale un resfriado mooy am soj, waaye fii boo waxee ne da ngaa soj, boo bëggee wax ne da ngaa soj doone tengo un resfriado. Non, non. Tengo un resfrío. Dama soj. Tengo un resfrío. Tengo un resfrío. Dama soj. Resfrío. Una gripe. Una gripe. Una gripe. newoon naa leen sànq am soj maanaam un resfriado mooy soj moo am ne maanaam di yàgg quoi mën naa ñëw jàll. una grippe maanaam comme ni ñu ko waxee si grippe comme par exemple ni mi sonn la nit maanaam day mel ne dafa metti lool maanaam waaw am soj maanaam maanaam wolof tamit soj la koy wax bu fekkee ne juumuma waaye mooy grippe daal maanaam dalay sonal trop waaw una grippe. Fiebre, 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 fiebre maanaam mooy yaramu tàng waaw fiebre yaramu tàng fiebre. Secreción, secreción, secreción nasal, secreción, secreción nasal maanaam mooy bakkan buy xelli maanaam xelli googu moom la ñuy wax secreción maanaam ni muy sotteekoo secreción nasal bakkan boo xam ne day xelli bakkan buy xelli secreción nasal. Escalofríos, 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 escalofríos maanaam mooy bu sa yaram bi di tàng ka sedd maanaam mel ne da ngay liw di tàng di sedd affaire yooyu quoi maanaam liwoo bàyyiwoo tàngoo bàyyiwoo di sa yaram bi di kii mel ne nga xaw a lox yi ndaw yooyu parfois nga lox parfois nga ñaq loolu mooy escalofrío escalofrío. Tengo gripe, tengo gripe, tengo gripe comme fële ne woon naa leen tengo un resfrío mooy dama soj tengo gripe dama am grippe dama grippe tengo gripe. Dolor de estómago, dolor de estómago, estómago, estómago maanaam estómago mooy biir. Dolor mettit kon mettitu biir dolor de estómago dolor de estómago. Mareado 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 mooy miir maanaam kuy miir mareado estoy mareado damay miir mareado mareado miir. Tos tos mooy sëqët tengo tos damay sëqët tengo tos damay sëqët tos tos sëqët. Dolor de muelas dolor muelas muelas mooy ay bëñ maanaam bëñ buy metti dolor de muelas bëñ yu metti dolor de muelas muelas mooy maanaam say gëñ dolor de muelas dolor mooy metti muelas ay gëñ doole bëñ yu metti. Diarrea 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 ñaari r diarrea diarrea maanaam biir buy daw comme jaare diarrea diarrea biir buy daw. Se sintió mareado y tuvo que sentarse en el piso. Se sintió mareado maanaam da doon miir se sintió li passé la maanaam moom nga ñëw fekk mu toog ci suuf quoi piso mooy si suuf perang mi wala suuf dara daal y tuvo que sentarse en el piso maanaam nga ñëw fekk mu toog ci suuf nga ne ko se sintió mareado maanaam da doon miir moo tax mu toog ci suuf se sintió mareado y tuvo que sentarse en el piso balaa muy daanu maanaam yaa ngi doon di miir di kalang-kalang yi balaa ngay daanu toogal
xam nga se sintió mareado y tuvo que sentarse en el piso. Se sintió mareado y tuvo que sentarse. Sentarse mooy toog en el piso mooy suuf xam nga suuf mën naa doon nekkul suuf quoi waaye maanaam si suuf daal xam nga se sintió mareado y tuvo que sentarse en el piso en el suuf. Son buenos para la diarrea y otros problemas que tenéis. Son buenos para la diarrea y otros problemas que tenéis. ñoom baax nañ ci biir buy daw ak yeneen jafe-jafe yoo am xam nga ñoom par exemple ay doom par exemple la mama ne ko lii mu ne la son buenas para la diarrea y otros problemas que tenéis maanaam baax nañ ci biir buy daw nga ne ko lii nag par exemple mu ne la yooyu baax nañ ci biir buy daw ak yeneen jafe-jafe yoo am par exemple biir buy daw ak ay mettit beeg tàngaayu yaram beeg yooyu noonu yëpp mën na ko kii quoi son buenos para la diarrea y otros problemas yeneen jafe-jafe que tenéis yoo am waaw son buenos baax nañ para la diarrea ci biir buy daw y otros problemas que tenéis. Ella estuvo esta mañana con un dolor de cabeza. Ella estuvo esta mañana con un dolor de cabeza. Ella estuvo maanaam moom de ci estuvo esta mañana moom de ci suba gi waaw maanaam suba tay gi bopp buy mettee la nekkee woon quoi par exemple nañ ko tekkee noonu te ci suba boppam da doon metti waaye nañ ne estuvo esta mañana maanaam kon am na ab durée par exemple 1 heure de temps wala 2 heures de temps yoo xam ne ci suba gi bopp bi da doon metti nga ne moom de tey suba bopp bu metti la nekkee woon ella estuvo esta mañana con un dolor de cabeza. Ella estuvo. ¿Dónde queda el hospital? ¿Dónde queda el hospital? ¿Dónde? yaakaar naa leçon bi ñu mujjee dugal espagnol bu ma juumul ci loolu doon nañ ci waxtaan ¿dónde? maanaam fan ab bërëb ngay laaj. ¿Dónde queda el hospital? xam nga fan la hôpital bi nekk xam nga ¿dónde queda el hospital? fan la hôpital bi nekk. ¿Dónde queda la estación de police? fan la police bi nekk. ¿Dónde queda el banco? fan la banque bi nekk. yooyu noonu yëpp quoi mën nga ko laajte kon ¿dónde? waaw ¿dónde queda el hospital? fu hôpital bi nekk. waaw kon sama gars yi mu ngi noonu yaakaar naa leçon bu am solo la tamit ñu bàyyi ci xel rek képp koo xam ne am na dara loo xam ne leeru ci rek incha allah boo ñu bindee commentaire wala message ci numéro bi incha allah danañ ci indi leeral. waaw bu fekkee ne tamit sama gars yi moom yaakaar naa dëgër bopp lañ def gars yi ba léegi téléchargé lañ fi nekkee moom mooy loolu di seetaan waaye ku ko ci mën a bàyyi tamit ñu ngi lay ñaan nga bàyyi ko parce que waaw loolu ñun loo xam ne baax na ci ñun daal comme ni ma koy faral di waxee waaw. te ngeen bu fekkee abonné woon nga abonné parce que vidéo yi mel ni dañ koy faral di dugal saa su nekk bu ko defee boo abonné boo activé cloche bi lépp luñ fi dugal rek incha allah di nga ko gis waaw ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax jërë ngeen jëf.